mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xewu réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 13 février 2018 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax bis bu yàlla sàkk sunu waxtaan wi day gën a am solo ndax ñii nga xam ne ñooñu lañu teg ci bopp réew mi te ki ci jiitu muy le mercenaire le gouverneur moo nekk le seul procureur de la République ethnique des proxénètes alignés wor lañ fi nekke di fàtte seeni ndëggte ti jubadi ci lañu nekk ñoom nag dañoo nekk ci ay procès cataclysmique yoo xam ne nekkatuñ ci un état de droit mais de la tyrannie des falsificateurs historiques si seen coowarey bopp rek ci la ñu nekkuñu ci leneen bëgguñu réew mi te dañoo bew te dañoo fuuy kon nanu def ndànk bàyyi telli ji seet ki nga xam ne moom lañu war a fal mës sa sàcc ñu fal ko waaye ñun loolu duñ ko def ki niy fal mooy ki nga xam ne dafa yore karawaasam di tëj di tijji moo nekk buur di bummi te workat la ñuy fal ndax l'argent mooy fale politique falatut sunu réew mi te loolu musu fee am te loolu fekk saafaruñ ko dara du mën a xew li nga xam ne moo koy wundu nga xam ne moo nekk la clé de voûte muy le régime présidentiel totalitaire nga xam ne affaire monarchie la ñu koy jox une caisse blanche muy guerre di def transvasement ak transhumance tout azimut ci coobarey boppam rek ci la nekk ak ay dagam waaye nag comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tudde les sénégalais de l'extérieur maa ngi leen di nuyooti di leen sant di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen moroom ñoo ngi santati tous nos auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi sant aussi tous les intervenants yi nga xam ne boroom xam-xam yu mag lañu te ay góor lañu kenn demul ñu des ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñu def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT nga xam ne mën nañ koo def su fekkee ne am na lu am exceptionnel ñooñu ay jàmbar yu mag lañu ay kilifa lañu te dañoo bëgg sunu réew mi faralun kenn sunu réew mi lañuy faral ndax dañoo bëgg sunu réew mi yokkute am fi wér-gu-yaram am fi liggéey am fi sunu Sénégal gi kenn du ko raw ci dara ndax góor yi nga xam ne bu ñu defee seen waxtaan ba pare dañuy tollanti samedi bu nekk
ñu indi beneen waxtaan ñu tudde ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tudde ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ndax duma tàyyi di ko wax loolu moo ne gor yooyu bés bu yàlla sàkk seen xalaat day rafet te duñ ko xuumtoo nga xam ne seeni discours duñ ci def benn compromis te duñ ci def benn compromission d'aucune sorte nga xam ne finalement dañuy def des analyses pertinentes remarquables prodigieuses ñu koy tabal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale ndax sunu réew mi wax dëgg yàlla lii fi nekk jaaduwut tumuranke moo fi nekk xiif bi bari na dund bi seer na ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun du ñu tayyi ndax ku tayyi sa affaire la yàlla rek mooy fexe ba nu tayyi ndax yàlla moonu moom ñun ñépp lépp loo xam ne mooy dox ci suuf moo ko moom ndax ñun ŋàññiwuñu kenn li nu bëgg mooy sunu réew mi ñu teg ko ci loxoy jub xocc démocratie am fi li nu bëgg mooy un véritable contre-pouvoir contradiction am fi sunu réew mi libre et indépendant souverain ñu dellu si waat fi un état de droit boo xam ne wax dëgg yàlla li fi amoon a kus néew daf fay jóge ndax tey jiile wàllaw gën a aay sunu réew mi dafa nekk ci guuta sunu réew mi depuis juróomi at à la pierre taillée ci la nekk ndax sans la liberté on ne peut rien construire de solide ni de bon waaye badoolo bii nga xam ne moo ay dagam ay scandale ubuesque suffocant à répétition ci loolu la ñu mas a nekk guddi ak bëccëg ndax ñoom dañoo mas a nekk ci une gouvernance tyrannique ethnique muy ki nga xam ne moom la ñu teg ci sunu bopp réew mi à cause de notre étourderie généralisée à l'échelle nationale nga xam ne il est totalement réfractaire à la démocratie muy ki nga xam ne dafa nekk en chair et en os te mu ngi nuy narge te mu ngi nuy kokkuli ndax li ko neex rek ci la nekk te mi ngi koy cuirasser son frangin paresseux muy Aliou Sall mu catapulté ko à la direction générale de la caisse des dépôts et des consignations ndax ku wax feeñ ku jëf feeñ xaalis bi nga xam ne dañ ko sàcc nga xam ne la traque des biens mal acquis loolu moo tax ñu teg fa Macky Sall teg fa rakam te xam ngeen ne kooku c'est totalement immoral politiquement xam ngeen ne bu ñu nekkoon ci démocratie duñ fi nekk sax di fuuy ndax ki nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi il est totalement disqualifié politiquement et juridiquement warta bokk ci élection yi ndax bu ñu amoon fayda dañ koy yóbbu rëbës ndax place am nekkatut au palais loolu duma tàyyi di ko wax ndax ki nga xam ne dafay dige yu bari waaye rupture éclopée moo fi nekk un foutoir ci la nekk guddi ak bëccëg ndax day ëppal ci les pouvoirs exorbitants bi nga xam ne le régime présidentiel totalitaire nga xam ne affaire monarchie la loolu moo tax suñ réew mi tardé dellu ginnaaw en arrière de 100 ans ndax en Afrique le pouvoir ñu ngi koy considérer ci mbirum famille ak mbirum clan waaye nag dañuy latoo dialogue waaye dialogue de piètre qualité moo fi nekk et à quoi bon li ñu war a def mooy ñu appliquer mbir mi leer naññe la loi rien que la loi ñu leeral mbir mi ñu leeral le fichier électoral ndax ñu mën a éclairer la lanterne des Sénégalais que nous sommes de manière que transparence am fi yokkute am fi démocratie am fi surprise am fi lépp leer waaye baadoolo bii nga xam ne ci la nekk
day lato dialogue waaye dialogue de piètre qualité maanaam dialogue de la tromperie daf koy def lu dul yaakaar ne mën naa nax nit ñi ndax moom ci boppam li ko neex rek ci la nekk guddi ak bëccëg waaye nag da yónni son ministre de l'intérieur qui est totalement disqualifié ndax il est juge et parti ndax débat contradictoire politique du fi am il faut que ñu fixer les règles du jeu nga xam ne sunu Sénégal gi kenn du ko raw ci dara ñu war a réformer le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire waaye kii nga xam ne moo ne ci sunu bopp réew mi nga xam ne bel pagaille ci la nekk te gis nañ ko ci l'immoralité ethnique comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert usurieux intégralement négationniste d'apartheid te loolu dafa nekk un affront ndax daf koy def lu dul ndax mu mën a fay ces parjures cataclysmiques dont il est l'unique coupable mook ay dagam ndax moom ci boppam képp koo xam ne yaa ngi koy diir mbagg wala ngay bind ci xalima da lay tëj kaso ndax mooy emprisonné à tout vent par sa lâcheté ndax day utiliser abusivement de la force publique nga xam ne contre ses adversaires politiques immédiats te moom ci boppam du ma tàyyi di ko wax il devrait être traqué ñu traîner ko dans la boue ndax ñu mën ko amener à Rebeuss menottes au poignet ndax sa place nekkatut au palais ndax moom ci loolu la nekk nekkut ci leneen ñëmuta def dialogue solo lay def day bànneexu ci pouvoir bi il s'exprime tout simplement et exclusivement par sa presse servile interposée ku fooy noonu nga def ndax wóoluwut boppam ndax ñemewut contradiction ndax dañuy sulli ay mbootam xam ngeen ne kooku doon wax ne rupture dana fi am gis ñu fi rupture li nga xam ne moom lañ fi gis un cartel rituel nga xam ne d'un Capharnaüm moom lañ fi gis ki nga xam ne mooy seen chef muy le faussaire encombrant nga xam ne de yónni ces chiens de garde yoo xam ne qui sont devenus étrangement si riches par les raccourcis politiques ndax ñoo bokk jikko waaye nag moom yaakaar ne dara teewu ko loolu moo ne wax dëgg yàlla il faut que nu génn ci sunu guuta gi ndax liñ fi gis depuis juróomi at la république cartélisée des chiffonniers ethniques ay invectives ci la ñu nekk ndax liñ fi gis mooy ñoo xam ne dañuy wor di saaga réew mi des insulteurs acclamés de fauteurs de troubles à l'ordre public nga xam ne ay comploteurs menteurs professionnels lañu profanateurs menteurs dans l'âme s'accaparent de tout ndax ñooy confisquer la démocratie les libertés fondamentales de conscience te ñi ngi siphonner toute l'économie de notre Sénégal gi nga xam ne qui est totalement extraverti mu koy partager avec l'émergence coloniale te loolu wax dëgg yàlla musiba la waaye nag moom yaakaar na ne moom ci loolu la masa nekk ndax bis bu yàlla sakk day déterrer la hache de guerre di abuser dangereusement maanaam des moyens de l'État kooku mbirum workat la kooku mbirum lâcheté la ndax dëgg mënta nekk ay fen ndax day utiliser bés bu yàlla sakk les vieux schémas décriés qui sont totalement aux méthodes de fascistes pires que celles de la Stasi waaye nag ay marchandage lay def di guerre ay baadoo la nga xam ne da ciy am des arrière-pensées politiques de caniveau waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu ànduñu ci te duñ ci masa ànd ba illaa yawmi diini te lu mu leen jaral nan ko jaral ndax la misère galopante moo fi nekk ak le chômage endémique bii nga xam ne li ci gën a doy waar muy l'augmentation des denrées de première nécessité et les coupures intempestives récurrentes du courant électrique xuy kamaj foo ko takk weesu na ko ndax li ci gën a garaaw mooy les factures de complaisance et le manque d'eau potable ndax ndox mi setut ndox mi dafa tilim ndox mi dafa am plomb te xam ngeen ne ku mënta lijjanti sam ndox munoo lijjanti sa courant kooku day nekk une menace réelle
pour la santé des populations te mbir moomu dafa nekk une question d'insécurité waaye nag ki nga xam ne moom la ñu teg ci sunu bopp réew mi day latoo plan Sénégal émergent waaye li ñu fi gis mooy l'émergence coloniale en puissance en continu ndax ci loolu la nekk ndax ku moomut sa télécommunication 1963 ba naga ni le gendarme colonial mooy jàllale ses télécommunications kooku xam ngeen ne kooku bëggu réew mi sunu réew mi ndax pays yi am fayda am seen indépendance ci seen coobaray bopp duñu tàggu kenn dañ koy foqar ci ndax ki nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi lu mu wax ñi ko yilif dañ koy xam waaye nag da leen di dagu te moo ko tey ndax pays yi nga xam ne dañoo am des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci seeni coobaray bopp waaye moom yoonam nekku ci loolu moo ne ne sunu Sénégal gi n'est pas libre n'est pas souverain n'est pas indépendant te loolu li koy wone mooy nga xam ne li tardeel sunu réew mi muy la singularité affreuse du paysage de l'échiquier politique sénégalais nga xam ne ñoom ay traître lañu ndax bis lu yàlla sàkk ci platitude manifeste ci la ñu nekk di wane ne ay intellectuels lañu te musuñu nekk des intellectuels c'est des incultes yoo xam ne finalement ci transvasement ci la ñu nekk ak ci transhumance en permanence ñu koy def de façon piteuse nga xam ne ñoom ñëpp daanaka dañoo nekk des abrutis dévergondés nga xam ne dañuy changer seeni trajectoire à chaque magistrature obliqué nga xam ne finalement lëndëm kurus te loolu moo wane ne dañoo nekk le symbole de la tartufferie nauséabonde ndax ñoom ci seen bopp ci seeni promotion sociale indue ci la ñu nekk te gis nañ ko ci seeni immoralité de bas étage nga xam ne kii tagg su faloo moom la ñu àndal te loolu ñu ngi koy def ci en fonction des rétributions financières selon la météo du moment te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fi waaye nag ki nga xam ne mooy ndeli mbil gi nga xam ne moom dafa nekk ci bànneexu extérieur ci seen ndigal lay wéy dafa mas a nekk ci li mu mas a nekk ndax bés bu yàlla sàkk ci la nekk guddi ak bëccëg day tagg le nazisme monétaire maanaam la monnaie coloniale nga xam ne mu ànd ko tous les fascistes africains loolu wax dëgg yàlla mooy tardeel sunu réew mi te loolu gis nañ ko ci li nga xam ne defoon na ko ci 2012 nga xam ne finalement da leen a jox ay gage ndax moo doon wax ci France ndax France ci jamono jooju dañ doon def seeni élection présidentielle nga xam ne baadolo bi doon sukkal di raamal di tuubal Nicolas Sarkozy nga xam ne mu doon fulminer sèchement mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé, dixit le même homme, le fasciste. Kooku tey mooy tagg l'apologie coloniale nga xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu koo tagg ba du tawte ndax moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar waaye nag sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye nag nimmal da ci fekk loxol borom waaye baadoolo bi nga xam ne moom la ñu teg ci sunu bopp réew mi mook baadoolo yi nga xam ne ñoo nekk ci dans les 14 pays africains tenus d'une main de fer nga xam ne ñoom ñëpp ay fascistes lañu foofu rek la ñuy gis l'article 80 bidon te ki nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi kenn demul mu des ndax day inverser bu yàlla sàkk les rôles nga xam ne mu koy def par sa brutalité absconce boo xam ne mi ngi nuy invectiver en permanence te mu ngi nuy offenser waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi diingat bu baax di lankandaare la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi diingat
bu baax l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse et pitiatique ak son clan boo xam ne da leen di jox des postes de haute stratégie nga xam ne mu jox leen ko dans toutes les structures de l'État mel ni l'ethnicité est à l'aune de la République des mêmes patronymes particuliers te xam ngeen ne loolu mbirum corporatisme la ethnique sans éthique te loolu wax dëgg yàlla c'est une indignité boo xam ne feeg jëlewuñ ko fi dara du mën a xew loolu moo tax yéen góor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax sunu Sénégal gi moo ciy gagné ndax quand nous voulons nous pouvons changer sunu Sénégal gi dans le sens des progrès immenses à l'instar des grandes nations émergentes yoo xam ne qui agissent librement ndax ñoo moom seen bopp ndax ensemble tout est possible lépp a ngi fi ndax toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué mooy ànd nekk benn am booloo ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñu bëgg suñu réew mi ñoo ëpp fuuf ñu koy war yaakaar nañ ne suñu réew mi dana jëm ci kanam ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñu réew mi topp ci tànk yi nga xam ne ci le pays émergent yi nekkee te loolu wax dëgg yàlla c'est une action boo xam ne qui est totalement légitime te loolu dafa jaadu ndax sunu Sénégal gi il faut que wax dëgg yàlla jubbanti ko ndax du ma tàyyi di ko wax te gor yi ci loolu la ñu nekk ndax ñépp xam nañ ne su fi notre rajo sunu kër la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àddina tukki ndax képp koo xam ne yaa ngi critiquer maanaam nga yore sa xalima di bind le tyran encombrant dana la yóbbu kaso waaye nag badoolo politikaar yi nga xam ne dañ koy raamal di ko tarbiwu di jébbalu ci moom ñu koy tressel des éloges imaginaires cataclysmiques xam ngeen ne kooku kenn mënu koo tagg ba du tawte ndax wax dëgg yàlla un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te kooku nag wax dëgg yàlla sàcckat bu mag la te loolu nag wax dëgg yàlla kenn mënu koo xuumtoo ndax dëgg la yàlla bëgg ndax adduna ñaari mbir moo fi nekk wax dëgg wala nga wax ay fen loolu moo tax sunu Sénégal gi dafa war a retrouver sa dignité et sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy def librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes ndax ñépp xam nañ ne hier comme aujourd'hui depuis 13 ans notre rajo sunu kër bi nga xam ne wax dëgg yàlla dafa mas a nekk à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bi dafa génn ci les chantiers battus ndax sunu rajo bi wax dëgg yàlla quoi que l'on puisse dire day proposer toujours du neuf ndax sunu rajo bi dafa briser les tabous ndax sunu rajo bi day bousculer les idées reçues ndax sunu rajo bi day innover ndax sunu rajo bi day populariser la démocratie ndax sunu rajo bi dafa génn ci les conventions ubuesques de l'établissement nga xam ne sunu rajo bi bés bu yàlla sàkk day inscrire toujours dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute indépendance et en toute conscience. Ndax qu'on le veuille ou non, fi mu nekk notre média est devenu un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public et privé ñemewuñu aborder ces questions-là. Ndax médias yooyu ñoom ñëpp dañ leen di jënd di leen ger ndax dañoo mas a nekk des talibés des mercenaires nga xam ne ci seen bopp rek ci la ñu nekk ndax dañoo mas a nekk des instruments alimentaires arrimés nga xam ne monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire nga xam ne ñi ngi briller bés bu yàlla sàkk
par seeni silence coupable ndax amuñu civisme duñu bind dara ci seeni coobare bopp dañ leen di digtal ñuy sukk di raamal nga xam ne ñoom ñëpp dañuy obéir au doigt et à l'œil du tyran encombrant te loolu wax dëgg yàlla notre rajo Sunu Kër mi ngi ciy def des innovations multiples sur le plan de la qualité des informations yi nga xam ne ñëpp gis nañ ko ndax ku bëgg a gis da nga gis te loolu wax dëgg yàlla kenn du ko weddi ci yooyu nga xam ne maanaam information yooyu nga xam ne ñu ngi koy publier sur notre site nga xam ne gor yi ci la ñuy wax à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo bu mag bi de renommée internationale ndax sunu rajo bi dafa mas a nekk ci l'avant-garde du civisme ak du patriotisme ndax sunu rajo bi ci loolu la mas a nekk ndax un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo mas a nekk de gros calibre doué et en matière grise nga xam ne bés bu yàlla sàkk dañuy exprimer wu librement en toute connaissance nga xam ne en toute circonstance ndax dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo mas a nekk des têtes bien pleines ndax ñooy décortiquer ndax ñooy font part de leur expertise sur les produits chimiques toxiques notamment les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux yi nga xam ne kenn mënu leen a tàgg ba doon taw tey ndax ñoom ñëpp dañoo faillir à leur mission régalienne ndax ñoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience ndax dañu soulager wu publiquement aux abords des bâtiments te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na kon yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di gën a bari di déglu gor yi wala ngeen di bokk ci waxtaan wi nga xam ne gor yi ñu ngi koy wax à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale ndax sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus populaire boo xam ne dafa mas a nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier inachetables, et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. muy sunu Sénégal yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñun ñëpp noo ko bëgg sopp ko waaye nag bés bu yàlla sàkk l'actualité politique bi day abondante ndax day siit ba nga xam ne du ñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ fi jóge kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun li ñu bëgg mooy ñu fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun pour cela nag il faut que ñu indi ci ñun ñëpp une détermination indi ci patriotisme indi ci civisme ku nekk indi ci sa xalaat bu rafet ñu indi ci ñun ñëpp suñuy ténacité ñu indi ci une démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mënta ñàkk nga xam ne mooy jën wu mag bi muy la clé de voûte maanaam il faut que ñu indi ci suñu volonté politique ndax suñu Sénégal gi masa nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique financier militaire am fi ndax sunu Sénégal gi mën a assurer la sécurité de ses frontières ak ay nitam te wax dëgg yàlla jàngkat bu mag bi nga xam ne muy le Kamit Cheikh Anta Diop dafa wax ba dee ndax doo doon wax ne jàng leen science nga xam ne da doon wax ne maanaam 5 siècles bii nga xam ne moo nu tardel il faut que nu jàng science waaye baadoolo yi dañuy bëgg ku leen di yilif ku leen di womat moo tax suñu réew mi tumuranke te loolu wax dëgg yàlla il faut que nu saafara ko ndax du ma tàyyi di ko wax li nga xam ne bu ñu ko defut duñ ci génn ci guuta gi nga xam ne ci la ñu masa nekk te loolu dafa nekk notre combat légitime dama ne il faut que nous réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire ndax ñu tabaxaat suñu dëkk bi indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur ndax ñu mën fay indi une bonne gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne
président de la République duutu masa nekk le personnage central boo xam ne dafa mel ni que mooy buur mooy tëj mooy tijji ndax président de la République ci Sénégal ak ci Afrique ñoo nekk des procureurs yoo xam ne ñooy décider à la place de tout le monde te kooku wax dëgg yàlla tyrannie la te kooku il faut que ñu jubbanti ko te loolu moo tax Afrique mënta développer ndax baadoolo yi ci loolu la ñu nekk ndax lu ñu wax weddi ko te loolu dafa nekk notre tâche primordiale boo xam ne il faut que nécessairement et obligatoirement ñu créer les conditions boo xam ne ñu def fi une véritable gouvernance économique saine transparente attentive seet li nga xam ne mooy les intérêts nationaux supérieurs incessibles légitimes de la nation sénégalaise pour toutes ces raisons nag il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques nga xam ne ñu indi ci une impulsion ndax ci loolu il faut que ñu cultiver fi le patriotisme la démocratie la justice sociale l'éthique ak l'équité l'unité nationale am fi la sécurité am fi sans laquelle dara mënta xew ndax góor yi ci loolu la ñu mas a nekk ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC maanaam li nu bëgg mooy il faut que ñu delloo siwaat l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne dañoo nekk de philosophes soufis yoo xam ne jàngkat yu mag lañu ñu tëdd ci sunu dëkk bi ndax kenn ëpp leen xam-xam Sénégal kenn ëpp ko xam-xam li ñuy seet ci bitim réew mën nañoo toog ci sunu réew mi waaye nag il faut que aussi ñu delloo siwaat nga xam ne ñu bind histoire bi ki nga xam ne wax dëgg yàlla muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop ñu jàngale sa résistance ñu boole ci Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia te ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo nekkoon aussi des soufis yoo xam ne ñu jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi ndax nag wax dëgg yàlla ab pays mënta développer ba illaa yawmi diini en dehors de son environnement culturel et spécifique te loolu du ma tàyyi di ko wax te kon il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo am ay droits da nga war am ay devoir waaye classe bu baadoolo bii nga xam ne dafay dige yu bari ndax da doon wax ne démocratie leer am fi du mêler mukk sa famille dans les affaires de la cité kooku lu mu wax weddi ko te loolu gis nañ ko ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a yee nit ñi sur la chose publique ndax ku yore sa kër kenn du la war a wax dara te loolu wax dëgg yàlla bis bu yàlla sàkk noo ngi ci def suñ kemtalay kàttan ndax ndox du bàyyi yoonam te loolu noo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne ci loolu la ñu nekk nga xam ne dañ ko war a def ba nga xam ne su élection amee chaque citoyen sénégalais ou sénégalaise fu mu mën a nekk ci àdduna bi dafa war a armé wu de son bulletin de vote boo xam ne mu seet ki nga xam ne musu sàcc dara te kenn musu koo tuumaal ñu wateel ko librement en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ni bi ne scrutin am na waaye loolu du ma taay di ko wax ndax baadoloo bi nga xam ne workat ci la nekk ndax démb compté wut te jii mooy compté nga xam ne day abuser lâchement de la force publique braquage électoral permanent foqat ci addu kalpe ci la nekk ku yaakaar na ay carte moo ko fi jële yaa ngi nax sa bopp il faut que ñu génn ci maanaam les cirques électoraux ñu utiliser d'autres paramètres nga xam ne sunu Sénégal gi il faut que mu def li nga xam ne France moom la def États-Unis moom la def Russie def ko Chine def ko bu ñu ko defut duñ ci génn ndax masla bi doy na sëkk ndax masla bi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa mel ni que dañuy défendre maanaam les intérêts d'une minorité te loolu moo indi lii nga xam ne moo fi nekk te ñii nga xam ne
ñoo nekk ci classe politique bi seeni intérêt dong lay défendre duñu défendre mukk les intérêts supérieurs de la nation sénégalaise loolu moo tax notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne mu nekk la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif yoo xam ne bés bu yàlla sàkk mu ngi koy wone ndax sunu rajo bi ay góor ñoo ci nekk ndax sunu rajo bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko won ko askan wi bu leer naññe te loolu wax dëgg yàlla ñëpp gis nañ ko ku bëgg gis da nga gis ku bëgg te gis nag xam ne da nga gumba kooku sa affaire la waaye li nga xam ne daal moo ci nekk sunu rajo bi wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di ñaan ngeen ko déglu ndax góor yi ciy wax dañuy s'exprimer wu librement en toute indépendance et en toute conscience ndax dañoo am kaddu ndax seeni kaddu dañ koy wax sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax sentinelle sénégalaise yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ko distiller dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant pour que sunu Sénégal gi topp ci dans la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale ko yow bam saf-saf ndax notre rajo Sunu Kër moo nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax su rajo bi góor yi ciy wax ñoo nekk fi ñu nekk ndax ñooy wax publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde ndax dañuy yore seeni këll di tarbiwu di ramal badolo bi nga xam ne wax dëgg yàlla lu mën a wax sàcckat bu mag la ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te loolu wax dëgg yàlla du saaga la ndax yàlla dëgg la bëgg yàlla bëggut kuy fen loolu daal mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax gore yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunu Kër la première radio panafricaine nekk ca Californie góor yi ciy wax nekk ñu fi rek di critiquer wala di sànni ay xeer wala di ŋàññi ndax bés bu yàlla sàkk wax dëgg yàlla dañoo bëgg suñu réew mi jub ndax ñoom ñëpp dañuy proposer des solutions concrètes pérennes et durables maanaam ndax ñu mën fay créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax góor yi nga xam ne ñooy wax ci kaw ñoo nekk fi ñu nekk ndax amu ci kenn koo xam ne am nga benn complexe pour wax li nga xam ne moom nga xalaat ndax li ñuy wax dañ koy wax ci kaw et publiquement de manière que l'ensemble des Sénégalais di ko déglu nga xam ne à voix audible ndax góor yi ci wax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi kon noonu waxaat ci wax ji ndax la répétition est pédagogique li nga xam ne daal moo fi nekk te du ma tàyyi di ko wax te góor yi ci la ñuy wax maanaam noonu wax ci les présidentielles 2019 devrions-nous réélire le gouverneur procureur et ses mensonges politiques ndax nag ni mal da ciy fekk loxol borom ndax koo xam ne loo wax weddi ko sa waa kër nga teg leen ci kaw li nga diggee woon defoo ci dara kooku boo ko falee nag wax dëgg yàlla kooku maanaam dellu ginnaaw la kooku dafa mel ni que amuñu xam-xam wala dañu tële loolu moo tax ba nga xam ne si d'aventure man personnellement je ne le souhaite pas bu fekkente ne bii danay commettre la même étourderie massive généralisée bi nga xamante ne bii ne moo xawoon ci le hold-up électoral politique nga xam ne poste de nomination la maanaam l'argent est faiseur de roi waaye nekkut l'expression du peuple par le peuple et pour le peuple wax dëgg yàlla bu nu bëggee dellu ginnaaw bu nu réy bu ñu falaatee ki nga xam ne moo nekk le gouverneur procureur en ce moment là kooku day nekk loo xam ne daanaka ci sunuy coobaray bopp la ndax day nekk lu nu mën a wax une malédiction totale
imprescriptible, impardonnable, voire même un crime politique, la faute politique la plus grotesque de toute l'histoire que nous ayons connue au Sénégal. En ce moment, nous serons tous responsables devant l'histoire que personne ne dira qu'il ne savait pas. Alors que nous avons vu et vécu. En ce moment, nous sortirons totalement de l'histoire pour n'y être jamais entrés. Comme soyons vigilants et dans nos gardes. La répétition est pédagogique. Ndax bu ñu fexewaatee ba dekkal suñu étourderie généralisée bi nga xam ne moo indi suñu tuumuranke bi ndax bu ñu falaatee le gouverneur de la France-Afrique et de la francophonie kooku mooy danoo alku li nga xam ne moom la ñuy martelé di wote APR ci 2019 mooy wote Macky Sall kooku mooy maintenir la dynamique gouvernementale ethnique familiale coloniale en place ndax voter APR mooy voter Macky weddi sa bopp loo wax weddi ko guddi ak bëccëg maître de reniement kooku buñ ko defee day nuru ne c'est consentir à la trajectoire du dictateur procureur gouverneur boo xam ne maanaam la gouvernance ethnique te loolu wax dëgg yàlla musiba la ndax bu ñu falaatee baadoolo bii nga xam ne muy Macky Sall kooku nag day wone ne c'est maintenir les choix nébuleux du dictateur procureur converti nga xam ne maanaam ci coobare boppam rek ci la nekk te loolu wax dëgg yàlla addu kalpe la ndax day mel ni que dañoo bëgg a rétrocéder un blanc-seing imaginaire au parti État muy APR le parti négationniste cliniquement clanique intégralement ségrégationniste d'apartheid te loolu moo fi nekk ndax gis nañ ko ci li nga xam ne Macky Sall ci la nekk nga xam ne dafa demoon Mauritanie mu ne je suis pressé de descendre dans l'arène politique où il y a beaucoup d'agitation xam ngeen ne kooku dafa beew waaye nag kooku day utiliser ces médias serviles di def solo ñëmuwuta def débat politique contradictoire ndax day bañ ku indi ay mbootam loolu mooy lâcheté ndax selon l'obscurantiste politique la corruption massive tout azimut maanaam toutes les pratiques ignobles servent de levier et pour pouvoir garder le pouvoir politico-ethnique un tel homme maître de reniement dont l'égoïsme atavique est sans égal par son mental totalement pathologique kooku dafa disqualifié wu politiquement lui-même juridiquement à la place publique ne peut en aucun cas bénéficier d'un deuxième mandat présidentiel quoi qu'il fasse des pieds et des mains te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu bàyyi ci xel ndax n'eût été notre étourderie manifeste de son mentor qui ne se doutait de rien le pion caniche introverti taciturne décomplexé de l'Occident est devenu le référent du colonialisme outrancier du haut de son ignorance patente nga xam ne serait jamais à la tête de l'État sénégalais te xamul dara ndax amut la moindre otoffe d'un président réel de la République ndax c'est un chef de clan il est venu au pouvoir à cause de l'esclandre de ces milliards sortis de terre ñu peindre ko sur des oripeaux victimaires nga xam ne les médias de la propagande internationale nga xam ne ci loolu la ñu nekkoon ndax baadoole yi nga xam ne dañoo mas a nekk des mercenaires politicards nga xam ne soi-disant des journalistes dañoo tëj seen gémmiñ tyrannie bii fi nekkoon ci dañ ko doon waaye tey jii la wàllu gën a ñoom duñ ci wax loolu mooy wane ne finalement ki nga xam ne moo nekk ci suñu bopp réew mi dans son fort intérieur du ko avouer publiquement en est convaincu xam na ne dafa tële ndax xam na ne amut aucune fibre d'honneur ni aucune parcelle de moralité ni de vertu encore moins une étoffe d'élite mus koo habité encore moins la moindre qualité d'un président normal c'est un président anormal jusqu'à la lie ndax il n'inspire que dégoût et misérabilisme par son manque de patriotisme et de civisme yoo xam ne bés bu yàlla sàkk mi ngi koy wone ci sunu digg penc mi ndax chaque jour que Dieu fait le monstre
confond baromètre et thermomètre hypocrisie leen fa gis ndax amut courage te gis nañ ko ci ces trahisons multiples moom mooy autoproclamé wu abjectement le lion qui dort qu'il n'est jamais ne sera jamais ndax amut aucune humilité peu ou prou ndax mooy démontrer son véritable visage hideux par sa lâcheté et l'utilisation abusive de la force publique représentée par la terreur de ses auxiliaires de service dévergondés interposés, lesquels ne sont en définitive que madame des asservis ndax musuñoo nekk des serviteurs de la nation waaye dañoo nekk des arrivistes opportunistes teigneux yoo xam ne de la servitude nauséabonde nga xam ne dañuy agir sur commande d'en haut s'exécutent piteusement du haut de leur ignorance et de leur rang. Tous sont aux attaches du chef de l'exécutif qui est juge et parti nga xam ne ñoom ñëpp dañoo obéir au doigt et à l'œil du tyran menteur professionnel menteur dans l'âme nga xam ne en échange des galons et des salaires induits qu'on leur attribue par les deniers publics de l'État xam ngeen ne vassalisé jusqu'à la lune ndax li nga xam ne moo nekk ci sunu réew mi à chaque campagne électorale rien n'y fait ndax les multiples campagnes flamboyantes abracadabrantesques très coûteux représentent incontestablement un gouffre financier maanaam te loolu dafa nekk une escroquerie gigantesque nga xam ne sont pas synonymes de transparence ni de vertu nga xam ne waaye de relever tout simplement de la déliquescence financière et de l'immoralité affligeante de leurs organisateurs ndax campagne électorale ci Sénégal ak ci Dakar 100 millions maylu ko loolu mooy sàcc leen xaalis boobu xam nañ ne seen salaire mënu leen koo jox maanaam sunu dëkk bi il faut que ñu réguler les financements des partis politiques waaye nag silence rajo te loolu dafa nekk maanaam la loi de l'omerta ndax ñoom ñëpp daanaka ay poste de nomination ci la ñu nekk te loolu moo nekk le cas d'espèce permanent nga xam ne finalement te loolu le conseil anticonstitutionnel am na ci sa part de responsabilité en la matière ndax dafa def preuve de manquement et de dysfonctionnement en continu par son manque d'indépendance et de courage ndax ki lay nommé moo lay wax fi ngay joxoñ ak fi ngay xool te loolu kenn mënu ko weddi te gis nañ ko ci parodie et référendaire bi nga xam ne moo fi nekkoon ci 2016 qui est ce foutoir te loolu gis nañ ko ci maanaam les législatives cataclysmiques des submersions nga xam ne plus les mensonges cataclysmiques se compilent de plus en plus mieux ça passe à contrario les véritables sentinelles qui trinquent et trépassent sont laissés sur le quai sont traités comme des aigris par leur patriotisme et leur civisme ndax la majorité candide bien travaillée et embrigadée par la machine toxique clientéliste nga xam ne constituée par la machine des hableurs blaireaux approuve et applaudit maanaam dafa mel ni que dañuy seet li nga xam ne nekkut seen i intérêt loolu mooy wone expliquer tout simplement seen i descente aux enfers ndax dire que l'argent est faiseur de roi et d'opinion est un euphémisme patent dans notre pays complice nga xam ne de sa tragédie s'enferme tout seul dans son propre piège depuis des lustres ndax loolu moo fi nekk et jusqu'à quand ça va durer ndax Dieu sait que les agitateurs les plus bruyants qui retiennent l'attention et focalisent les esprits à tambour battant par médias interposés corrompus ne sont point les meilleurs serviteurs de la nation sénégalaise au contraire ay mercenaires lañu yoo xam ne c'est des médiocres waaye malheureusement la majorité des Sénégalais dañ leen di enfariner ndax dañuy tomber toujours dans le panier de crabe ndax dañuy adhéré wu dafa mel ni que dañ ciy complété wu ndax dafa mel ni que dañ ciy accroché wu comme une teigne te loolu dafa nekk un spectacle surréaliste nga xam ne le vote sénégalais affaire civisme la ndax nekkut un vote rationnel politique affaire u xaalis la maanaam dañ leen di wommat maanaam la majorité des Sénégalais wotewuñu seeni njëriñ ndax xamuñu li nga xam ne moo ci nekk te loolu mooy wane tout simplement l'éternel rituel virtuel boo xam ne finalement dañ koy passer au plan au second plan nga xam ne tandis que maanaam le fond duñ ko aborder
maanaam politikaar yi li nga xam ne moom la ñu wax duñ ko wax ay discours rëy la ñuy def waaye dañuy sàcc di ger di indi ay t-shirt xam ngeen ne loolu développé am réew te loolu day expliquer tout simplement le déficit chronique criard nga xam ne généralisé des Sénégalais nga xam ne dafa mel ni que dañuy woote par procuration et sur commande dafa mel ni que dañuy cracher contre leurs propres intérêts par méconnaissance sur les enjeux politiques ndax l'antagonisme du visible contre l'invisible maanaam dafa mel ni que moo nekk la marque de fabrique des voleurs de la sarabande farandole ndax mbir mi dafa nekk le socle des usurpateurs obscurantistes ñooy confisquer la démocratie et les libertés fondamentales de conscience te loolu dafa nekk par définition maanaam te ñooñu dañoo nekk maanaam ñooñu la ñu gën a déglu ndax demeure plus que jamais ndax ñooy imprimer seeni fatwa tyrannique ndax ñoo nekk le symbole maléfique de la puissance de l'argent volé dans la poche du contribuable sénégalais grugé dévalisé boo xam ne qui reste l'éternelle vache à lait des combinards politicards nga xam ne ñoo xam ne dañoo am des consciences abîmées ndax au Sénégal et en Afrique chez les minables tricheurs faquins arrivistes traîtres médiocres la notoriété et la respectabilité des politicards fonctionnaires tànn sa bu la neex se résume et nga xam ne ñu ngi koy concevoir exclusivement maanaam dans le vol organisé et la dilapidation des deniers de l'État nga xam ne te gis nañ ko ci la corruption massive le transvasement la transhumance et la lâcheté de la force publique le tout dans l'arrogance nga xam ne ci te loolu wax dëgg yàlla day metti bopp ndax haine viscérale la nga xam ne affaire bassesse la te loolu dafa nekk un mépris total envers les citoyens qui sont pris comme des bêtes électorales nga xam ne dañ leen di considérer comme des moins que rien te li nga xam ne moo ci gën a doy waar xam ngeen ne Macky Sall dafa demoon Mauritanie nga xam ne ci exploitation gaz Macky Sall daf ne le Sénégal et la Mauritanie auront chacun 50%, alors que la principale production gazière se trouve au Sénégal et non en Mauritanie ndax la Mauritanie mooy lan c'est la République des Maures blancs ndax anti-esclavagisme en Mauritanie ou la violence institutionnalisée comme système d'apartheid des Maures blancs te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na te gis nañ ko ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon des anti-esclavagistes nga xam ne 13 personnes la dañ leen di condamné 15 ans xam ngeen ne kooku maanaam mbir mi c'est une cour raciale d'État te loolu moo fi nekk nga xam ne suscité wu benn émoi benn condamnation de nos politicards sénégalais dañoo accroupi ndax ñemewuñu wax ndax kenn defu ci émouvoir nga xam ne c'est un procès ridicule d'un État arabo-berbère de la démesure ndax ñoom ñëpp tous les présidents ci Mauritanie Abdel Aziz la ñuy tudd mbir mi doy na kii man pourquoi l'État sénégalais di obligé wu di établir des relations diplomatiques avec un régime antikamite te loolu gis nañ ko ci Mauritanie te gis nañ ko ci Gambie te kooku dafa nekkoon la volonté tubaab yi ndax évidemment bu fekkente ne bii ne Senghor da doon wax ne la colonisation dafa nekk un mal nécessaire évidemment dans ces conditions ñu amputer le Sénégal ñu diviser ko nga xam ne ki ko amputé kan la c'est la France le maître colonial ñu découper Sénégal en zone d'influence au nom de la géopolitique internationale en 3 États xam ngeen ne kooku ñu maanaam ñu nekk état micro-état par l'arbitraire la tyrannie selon le dictat et les appétits colonialistes d'un pays nga xam ne le Sénégal bi nga xam ne maanaam le Sénégal dañuy wax le français le second parle à la fois et le français et l'arabe muy la Mauritanie tandis que le troisième état anglais la ñuy wax ak wolof xam ngeen ne loolu doy na kii maanaam seeni njëriñu bopp maanaam chacun marque son territoire ses eaux territoriales riches en poissons et en ressources minières gazières et pétrolières xam ngeen ne la Mauritanie waru woon a exister ndax la Mauritanie tubaab yi ñoo ko indi ndax dañoo nekkoon des yéménites voilà 14e siècle lañ leen fii nii te li may wax amul kenn mënu ko weddi c'est un état totalement illégal sur le plan politique et judiciaire ndax la cartographie de la Mauritanie mësta am ci benn carte 1920 ba nëgëni c'est dans les années 60 que la ko tubaab yi def pour diviser le Sénégal ñu mën ko morceler loolu mooy l'homme des scandales bi nga xam ne du def débat ndax solo lay def
ndax li nga xam ne moo fi nekk un gouvernement pâteux nous l'avions déjà démasqué conjuré dénoncé martelé à maintes reprises et continuons dans ce sens nga xam ne moom day def solo ndax croit pouvoir corrompre tout le monde et tout le temps pour arriver à ses fins loolu mooy wane tout simplement loolu mooy wane une preuve supplémentaire qui dit en long sur son incapacité et son inaptitude atavique face à ses adversaires politiques redoutables yoo xam ne baadoolo bi nga xam ne moom la ñu teg ci sunu bopp réew nga xam ne da doon naqar loolu te ji bi pëndiwuree gis nañu li nga xam ne ci la nekk ndax bu yàlla sàkk day changer ay discours am kooku mooy traiter ses opposants comme des moins que rien qu'il compte réduire au silence et dans sa plus simple expression te mu ngi koy def par l'action matérielle sur le terrain du crime. Voilà la lâcheté d'une sarabande de mercenaires et dont l'incongruité témoigne de son manque de vision. Ndax seen bopp rek lañ fi nekkal ndax nous sommes dans une république des invectives où tout est presque anormal ndax les anomalies et les dysfonctionnements vont de pis s'accumulent s'enchevêtrent les uns sur les autres tant sur le plan maanaam ci affaire gestion des affaires de la cité que par la justice instrumentalisée nga xam ne dont le caractère bancal tendancieux blasphématoire ostentatoire et attentatoire hérétique porte incontestablement des orientations politiques éminemment politiques qu'économiques financiers qu'on ne sait plus à quel sens se vouer nga xam ne mbir mi day crever les yeux et la patate chaude muy l'affaire Karim Wade et compagnie reviennent en surface cristallisent les esprits sèment la zizanie la pagaille empêchent le pouvoir apocalyptique tortionnaire de dormir s'agit-il alors de l'arroseur arrosé loo ci seet mi ngi ci ndax l'exécutif affirme par son silence coupable et désavoué affolé publiquement tient Mordicus contre vents et marées nga xam ne tient à arrondir les angles et cintrer les coins brille habituellement dans l'art de la com des charniers de mensonges nga xam ne coutumier pour se tirer d'affaire par son habileté de piètre qualité maanaam le politiquement incapable qui est assis sur des braises tremble se fait rattraper par ce scandale qui n'en est pas un et pour cause ndax depuis 5 ans li ñu fi gis mooy une gouvernance familiale ethnique ndax beaucoup d'eau a coulé sous les ponts notamment la chasse aux sorcières sélective boo xam ne qui obéit immanquablement à des entournures bassement politiques sur fond de rancune en bandoulière ndax la cavalcade de la traque des biens mal acquis à géométrie variable maanaam livre par saccade ses secrets continue de faire couler beaucoup d'encre suscite des interrogations légitimes défraie quotidiennement la chronique apporte des surprises énormes fait la une des journaux internationaux par ces scandales exceptionnels ubuesques avec ses zones d'ombre malgré le tapage médiatico-politique de basse facture et à grand renfort de mensonges cousus de fil blanc diligenté par le chef de l'exécutif dirige tout par derrière et s'arroge piteusement lamentablement le seul procureur gouverneur de la République des délinquants des fripouilles pouilleuses ethniques coalisées teigneuses et en bande organisée loolu lañ fa gis ndax la supposée traque des biens mal acquis a-t-elle vraiment eu ses effets escomptés déedéet nous ne le croyons pas ndax Aminata Touré bi nga xam ne moo nekkoon ex-garde des Sceaux ministre de la justice dafa mas a nekk la cireuse des bottes du tyran encombrant nga xam ne moo doon def au nom de la médiation pénale parler de 30 milliards de francs CFA il y a 3 ans waaye fin décembre contre toute attente l'inimitable récidiviste dénommé l'envoyé spécial auprès de son maître muy le gouverneur en place encombrant nga xam ne dafa def des sorties fracassantes en y mettant des couches épaisses rallonge démesurément les chiffres à 250 milliards de francs CFA te joxewu ci benn preuve matérielle à l'appui nga xam ne daf koy def sous l'aval et le dictat de son mentor provisoire bi nga xam ne dafa mas a nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et à Dakar muy Macky Sall ndax Mimi Touré signe et persiste assure que la reddition des comptes a même rapporté plus de 200 milliards de francs CFA au Sénégal mu nëy loolu ay wax la ndax aussi extraordinaire que cela puisse paraître personne ne trouve les traces
et les recouvrements sur la traque des biens mal acquis ndax la ministronne day fulminer mu ne le chiffre exact maanaam toll na ci 254 milliards 55 de francs CFA précise-t-elle à Jeune Afrique te loolu wax dëgg yàlla ay wax la maanaam dafa nekk un discours creux nga xam ne à des fins de campagne électorale tour lëndëm entourloupe la ndax dans un état de droit supposé deux justices parallèles agissent en contradiction totale avec l'affaire Aïda Ndiongue ndax Aminata Touré da doon évoqué ne 47 milliards la ñu nangu ci moom mu ci affaire Aïda Ndiongue bi alors que la réalité est tout autre puisque la justice arrimée au pouvoir tortionnaire et instrumentalisée n'a saisi que 9 milliards de francs CFA nga xam ne dañoo nangu ay bijoux nga xam ne ak yenn compte bancaire am te nga xam ne te loolu la awokam wax waaye li nga xam ne moo ci nekk mooy la première justice dafa rendre son verdict par le procureur mercenaire muy Serigne Bassirou Gueye interposé qui fait appel nga xam ne tandis que l'autre muy la CREI n'a jamais tranché ni condamné l'ancienne sénatrice Aïda Ndiongue. Alors, l'affaire Karim Wade et ce zone d'ombre maintenant. Selon le rapport rédigé en 2013 par un consultant de la Banque mondiale, maanaam ca Walfadjri am na lu mu ci wax ndax fi mu ko tibbee xam na li muy wax ndax Walfadjri est bien renseigné ndax Walfadjri a eu la teneur de haute facture ndax dafa exclure ne tout lien entre Karim Wade et les frères Abdoul Khalil. Madame, le dit rapport dafa balayer de la Banque mondiale dafa balayer d'un revers de main la thèse ndax day invalider le verdict de la commission de la Cour de répression de l'enrichissement illicite muy la CREI bi nga xam ne dafa condamné Karim Wade 2015 nga xam ne muy le fils de l'ancien président de la République muy l'ex-ministre du ciel et de la terre te Karim Wade dañ ko condamné maanaam ci loolu lañ ko condamné te mbir mi am na lu ci nekk te li nga xam ne moo ci nekk Walfadjri am na lu mu ci wax ndax l'ex-magistrat bi nga xam ne dafa rédiger un rapport de 300 pages dafa plaider semble-t-il en faveur de nos lieux ou d'une liberté provisoire au bénéfice des inculpés dans l'attente du procès waaye la CREI dafa fouler du pied la pièce maîtresse n'a pas daigné verser le dit rapport à la procédure te loolu mbirum ndëngatale ndax en fin de compte en mars 2015 Karim Wade a été condamné à 6 ans de prison avec en prime mu war a fay la somme astronomique de 138 milliards de francs CFA kon Macky maanaam daf ko gracier maanaam foqar ci addu kalpe duggagul ko ci avion par force ndax benn son lañ fi gis muy la musique du tyran nga xam ne médias yi ci loolu lañu jafandu te li nga xam ne moo ci gën a doy waar les folies dépensières de Macky Sall à Paris tout azimut États-Unis ak fu nekk maanaam ci Belgique ci Espagne ak ci Paris ci loolu la mas a nekk ndax Macky dafa am un siège pour son parti dans un quartier de la capitale te loolu bokk na ci scandale yi nga xam ne finalement dafa nekk maanaam une affaire rocambolesque nga xam ne la vidéo qui a été postée sur YouTube comme tant d'autres, y compris la publication de nos émissions xew-xew réew mi nga xam ne ñu def ko en audio ak l'info autrement nga xam ne gore di ko wax ci notre rajo sunu kër émission yooyu yëpp daanaka dafa disparaître extraordinairement nga xam ne finalement dans les radars de YouTube sur commande de qui et pour le compte de qui ndax wax dëgg yàlla mbir mi ñaaw na ndax Macky Sall himself ak sa femme ak Mariam Faye n'ont-ils pas bénéficié plus d'une fois de la caisse d'avance loolu ci seet mi ngi ci te man gëm naa loolu ndax li koy wane mooy la fondation Servir le Sénégal pour asservir et astiquer tout le Sénégal extravertir toute l'économie sénégalaise d'où viennent ces milliards sortent de terre affaire u sàcc la et pourquoi le procureur aligné mercenaire mu Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne qui fait chaque jour que Dieu fait un excès de zèle sur les autres pourquoi autosaisir-t-il sur le scandale de la démocratie familiale où sont donc passés maanaam les 150 millions de dollars environ 75 milliards que la société ArcelorMittal daf ko versé à l'État sénégalais muy ndàmpaay bi est-ce donc mooy li expliquer la nomination en catimini d'Aliou Sall bi nga xam ne le pâteux qui a été catapulté à la direction
de la caisse des dépôts et des consignations xam ngeen ne kooku ana procureur yi te loolu Macky yemul ci loolu ndax Macky ci Fès ci Angleterre dafa joxe 75 millions de francs CFA pour le financement des Sénégalais de la diaspora loolu ay wax la ñoom ñëpp dañoo nekk des militants de l'APR maanaam jubadi la maanaam te loolu wax dëgg yàlla neexut nga xam ne ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal ñu fi keneen te Macky yemul ci loolu ndax def na ko ci Burkina Faso maanaam Burkina Faso joxe na fa maanaam 75 millions de francs CFA ndax ci la dëkk guddi ak bëccëg te loolu gis nañ ko ci États-Unis ndax ci États-Unis ci 2013-2015 Macky dafa versé 1,5 milliard ci maanaam ci soi-disant ay géwélam wala des femmes sénégalaises te loolu maanaam mbir mi doy na kii maan kon pourrions-nous réélire le faussaire né dans ces conditions? Je ne le crois pas. Il faut que nous ubbi suñuy bët xippi il faut que ñu def l'état des lieux de la gouvernance bancale de la corruption massive maanaam il faut que ñu seet mbirum la fondation bidon servir le Sénégal pour asservir le Sénégal ala enquête yi nga xam ne moom lañ ci def li nga xam ne moom lañ fa gis la République cartélisée des chiffonniers des fripouilles au cœur de l'état totalement ethnique maanaam Macky Sall dañ ko war a defal poursuite contre maanaam caisse d'avance bi da cee am maanaam surtout nag les Sénégalais de l'extérieur loolu lay la too en général ñoom ñëpp dañoo nekk des militantes chevronnés encapuchonnés restent plus que jamais les seuls bénéficiaires maanaam selon un accord tacite non écrit dans le secret des dieux que l'on appelle les clauses secrètes de la gouvernance pathétique ethnique d'apartheid te loolu lañ fi gis pour cela Samba Sall anam moom dafa tëj gémmiñam nga xam ne moo nekk le doyen du juge et son acolyte immédiat muy Serigne Bassirou Gueye nga xam ne finalement ana ñoom dañuy tëj seen gémmiñ maanaam mbir mi il faut que ñu changer waat ko te li nga xam ne ñoo nekk ci Sénat bi il faut que maanaam ñu seet seen i mbir ñu teg fi une autorité nga xam ne ñu mën a remplacer kooku nga xam ne mooy Doudou Ndir te loolu wax dëgg yàlla dafa mel ni que il est juge et parti te loolu buñ ko saafaru dara du mën a xew te aussi le conseil anticonstitutionnel dañoo war a seet seen mbir parce que dañuy parparlo Aly Ngouille Ndiaye maanaam dafa war a rendre aussi le fichier électoral muy le ministre de l'intérieur qui est totalement disqualifié puisque il est juge et parti xoolal mën na nga tëgg yi nga xam ne moo fi nekk muy la cour suprême bi nga xam ne contentieux électoral du fi am maanaam ñoo nekk le bras armé des mercenaires nga xam ne du pouvoir tortionnaire nga xam ne dañuy éviter tout contentieux maanaam loolu il faut que ñu bàyyi ci xel qu'on ne s'y trompe pas maanaam ki nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi bés bu yàlla sax moo ëpp ay casseroles yu muy traîner ndax ces casseroles sont si bruyantes maanaam masque ces multiples forfaiture immense infini ndax moo orienté le débat ndax mooy détourner sciemment les consciences par sa presse servile interposée ndax day occulter ses parjures cataclysmiques en se focalisant par des pirouettes peu convaincantes pour croire nous tromper durablement aussi longtemps que possible te loolu wax dëgg yàlla il faut que nous bàyyi ci xel ndax un tel gouvernement de garnement ne mérite plus de circonstances atténuantes nga xam ne n'a plus sa place n'est jamais à la hauteur n'a jamais répondu à nos attentes pressantes n'est jamais ce qu'il prétend être doit rendre le tablier sans condition au nom du peuple par le peuple et pour le peuple faut-il qu'il soit responsable pas si sûr ndax ñoom dañuy continuer di def seeni éternelle fuite en avant comme si rien n'était alors loolu moo tax suñu réew mi tardé kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi di ñëw bu fi yàlla bàyyee ci suñu waxtaan wi ñuy tuddee xew-xew réew mi nga xam ne ñoo ngi leen koy defal à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër FM la première